bu la mooy kan. mooy kii nii Sathie Mbaye Sathie Mbaye. mi ngi noonu arbitre sifflé na Sathie Mbaye mooy ceinture bleu bi ceinture rouge. CFA Bambouga ceinture rouge. ndeysaan Sathie Mbaye ceinture bleu. Sathie Mbaye ceinture bleu. CFA Bambouga ceinture rouge. ñoom ñaar ñu ngi lewtoo jàppante nañ. lu muy wax boo ko kii doon. ndeysaan Sathie Mbaye ceinture bleu. CFA Gandigal ceinture rouge. ndeysaan ñu ngi noonu ñoom ñaar jàppante nañ. final plus de 100 kilos. ah jeex na Sathie Mbaye daan na ko. CFA moo daan. CFA daan na ko. daan na Sathie Mbaye. CFA daan na ko. bu nekkee kenn ku Gaskel moo nekk nii. waaw. Gaskel moo nekk nii kii El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye Dakar Gaskel. Gaskel seen. mooy Laye Ndiaye Laye Ndiaye. ah Laye Ndiaye. waaw Laye Ndiaye. Attaché. Le monsieur Mirasser. mun na wàcc. monsieur Ndiaye.
wax dëgg fa yàlla moom ñoom ngay si daal mooy ginnaaw la jaay sowal mooy la gas kër sa di la ma da président comité directeur le président des amateurs monsieur Ngolo mu ngi wàcc président des ndeysaan mbokk yi final baa ngi noonu plus de 100 kilos drapeau chef de l'État 26e édition fii ci Dakar Laye Ndiaye moom lañ jàkkaar lool Gaskel moo nu woon ginnaaw final plus de 100 kilos baa ngi noonu édition 2026 26e édition ndeysaan Laye Ndiaye ceinture rouge Gaskel ceinture bleu ñoom ñaar yi ngi leewtoo final baa ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu Laye Ndiaye ak ki nga xamante ni nii mooy Gaskel Laye Ndiaye nag turandoo Laye Ndiaye la turandoo Laye Ndiaye la mi ngi noonu moo Gaskel la final plus de 100 kilos bi Gaskel moo nu woon ginnaaw Laye Ndiaye moom lañ jàkkaar lool El Hadj Ndiaye El Hadj Ndiaye El Hadj Ndiaye Joal mi ngi noonu mooy ceinture rouge Gaskel ceinture bleu ndeysaan ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di kontaan ci yéen yàlla na ko fekkee ay ati at ay déwén ndeysaan son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yow 26e édition baa ngi noonu teew na jël jàpp na ko Gaskel El Hadj Ndiaye Gaskel El Hadj Ndiaye final baa ngi noonu plus de 100 kilos bi daw na jël ko Gaskel jël na ko jël na tànk ba da koy dëj wala Gaskel remplacé na ko moom tamit jëlaat na tànk ba luy xew ay waay laa ilaaha illallaah ay waay ñaar ñi bëri na dóor na ko Gaskel El Hadj Ndiaye Gaskel El Hadj Ndiaye jël na tànk ba dëj na ko luy xew jeex na laa ilaaha illallaah El Hadj Ndiaye daan na ko El Hadj Ndiaye Dakar daan na ko wala waaw moo ko daan El Hadj Ndiaye Dakar daan na ko jeex na El Hadj Ndiaye jeex na El Hadj Ndiaye jël na ko jël na drapeau chef de l'État édition 2026 El Hadj Ndiaye Dakar jël na ko animation.
ndeysaan Cissé mi ngi noonu drapeau chef de l'État édition 2026 26e édition bi Ndakaaru Ndiaye la woon kontaan nañu baax gis nañ li fi xew yëpp ñu ngi jaajëfal son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax président de la République du Sénégal di kontaan ci yow.